taraktu alxalqa turran fi hawaaka wa ayyamtu alciyaal likay araaka falaw qattaatani fi lhubbi iraban lama xanna alfuaadu ila siwaaka muy wax ak yàlla moom Ibrahim ibnu Adham ragal yàlla gi ak dëddu gi ak bëgg yàlla gi ak jeex ci yàlla muy wax ak yàlla muy wax taraktul xalqa turran fi hawaaka bàyyi naa mbindeef yëpp abandonné naa ñëpp ngir bëgg la wa ay jamtul iyaala li kay araaka fase naa samay njaboot dellu ci yow yàlla ngir ma gis la fa law qattaatani fi lhubbi iraban wallahi yàlla soo ma daggati woon ay dagg lama xannal fuaadu ila siwaaka sama xol du musa bëgg ku dul yow yow laa bëgg tey yow laa bëgg ëllëg uhibbuka la arju bi zalika jannatan wala attaqi naaran wa anta muraadu iza kunta li mawlan fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu kenn ci góorug yàlla yi nee na uhibbuka man bëgg naa la maa ngi lay jaamu waaye la arju bi zalika jannatan yaakaaruma ci àjjana su la neexee nga fay ma ko su la neexee nga bañ ma ko fay man wala attaqi naaran ragaluma ci safara su la neexee yaa nga dugal ma safara su la neexee nga bañ maa dugal safara man li ma lay jaamoo mooy sa jëmm ji fa anta muraadu yow laa namm iza kunta li mawlan su nekkee ne yaay sama sang yaay sama kilifa fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu ban safara wala ban àjjana laay moytu wala di bëgg loolay hadisul qudsi bi di wax wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubad kenn gënul tooñ ku may jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala boog ragal safara man maa la sàkk ngir sama jëmm xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara waroo ma jaamu ngir man maay sa borom suñ jamono gii nii nit dana rey nit ci 2000 francs bakkan nga rey ko fekk 2000 francs moo tax balaga zamanu min as-su'ubati annana naqdi ala nafsin bi alfay dirhami 2000 balaga zamanu min as-su'ubati jamono gi yegg na ci jafe-jafe annana naqdi ala nafsin dañuy rey bakkan bi alfay dirhami ci 2000 francs nga rey ci bakkanu doomu aadama bi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee ne doomu aadama rëy na tabaxu ko yàlla la al insanu binyatu rabbi la ana allahu man hadama doomu aadama mooy tabaxu ko yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy mabbal tabaxuk yàlla doomu aadama ni màggee nit di ko rey fekk lan li tax mu rey ko mooy 2000 francs te gis nga néew alal nit ñi ñoo ko bañ fii waaye ngeneel la bés pencum yàlla ndax xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib bi nee ne daliluka anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri liqaauka maxluqan asallaha bil ghina walam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne ñàkk sax alal moo gën am alal loolu ñi koy xalaat mooy ñi xalaat ëllëg bés pencum yàlla dërëm bu nekk danañ la laaj fan la jëlee ko woon ak fan la dugg Seydina Ali nee ne dalilu ka sa tegtal ne anna al faqra xayrun min al ghina ñàkk alal moo gën alal ju bëri te soo ko waxee jamono jii tey kenn du ko dégg te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal xoolal ay milliards ni mu bëree suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi yaakaar naa war nga fa yàgg da nga fa yàgg lool ba tax na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne Suleymaan yonenti la doomu Daawuda nit ñi dinañ dugg ajana ñeen fukki at Suleymaan di doog a dugg ajana ndax nguur gi ko yàlla mayoon te mayu ko kenn moo waxoon habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di Seydina Ali nee ne li lay tegtal ne ñàkk alal sax moo gën am alal ji bëri ca yàlla la wax anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri mu ne liqaawuka maxluqan asallaha bil ghina léeg-léeg nga daje ku yàlla sàkk fekke moo ngi mooyee yàlla alal gi ko yàlla mayoon yàlla may la alal defoo ko fa nga ko war a def nga ciy mooyee yàlla waaye walam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne mosoo gis nit di mooyee yàlla alal goo xam ne amu ko alal gi nga amul moom yegg seegul ci yow googu moom mën a goo ko moyee yàlla na yàlla ba mu sàkkee doomu aadama def ko sàkk di xëñ ci moom ñaar benn bi yaram bi la beneen bi ruuxu bi la bul toppatoo yaram bi ba fàtte ruuxu bi ndax liñ la sàkkee mooy ruuxu bi sàkkee wuñ la yaram bi ndax yaram bi day nëpp waaye ruuxu gi nag wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika al mala'i al aliyyi al amjadi utiita jismaka xaadiman fa xadamtahu wa nasiita ahdaka fi zamani al awwali dañ la jox sa yaram pour sa yaram bi liggéeyal la ngir sa ruuxu bi jëm kanam sell ci yàlla waaye nga fàtte ruuxu bi di liggéeyal yaram bi yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu fanhad ila ruuhi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuhi la bil jismi insaanu waykat bi nee na yow miy liggéeyal sa yaram di sonn fàttalikul na yow du yaram kese yaram nga ak ruuxu gi fexeel mu baax ruuxu su baaxee xol bi baax nafsu bi baax nga daal di yéwén xol dafa am faayda ci doomu aadama su baaxee léppam baax na su bonee léppam bon na
moo tax xol nekk place u ragal yàlla te alxuraan tudd na xol ci bi lafzil ifraadi wal jam'i mbooloo ak benn singulier ak pluriel tudd na ko lu mat 132 fois mooy téeméer ak fanweer ak ñaari yoon alxuraan tudd na ko xol su baaxee lépp baax moo taxoon suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Niass daan wax law kaana allahu azina lii an atasarrafa fi l wujudi la rafaatu himmati ani tasarrufi fi gayri islaahi lqulub yàlla su ma mayoon ndigal kun fayakun lu ma wax amal mu am danaa yëkkati sama yitte ba du ma soppandiku lu dul defar xolu doomu aadama yi ndax xool yi su baaxee lépp baax xol su yàqu lépp yàqu abul alaa il maarri moo daan wax buudi ani nnaasi xayrun min liqaa'ihimu wa qurbuhum bilhija wa diini israa'u kal bayti ufrida laa itaa yadxuluhu wala shuzuzun wala bil bayti iqwaa'u abul alaa il maarri nee na man buudi ani nnaasi ma sori nit ñi xayrun min liqaa'ihim moo ma gënal ma dajeeg nit ñi nekk ak ñoom déedéet ndax soo dajeeg nit ñi liy bëri dañuy woyafal sa diine ndax da ngeen di nekk di nettali mbiru ay doomu aadama di jëw di yàq der te loolu bokkul ci ragal yàlla deke nit ki su bëggee diine mucc li ci ëpp nay wéet waaw loolu yonent yàlla Muhammad sallam sax digal na ko surtout maa yonent bi nee ne su ngeen demee ba iza raaytum hawan muttaba'an wa shuhan mutaan wa ijaba kulli zi ra'yin ra'yahu fa alayka bi xuwaysati nafsika suñ demee ba jëmmi jamono nga gis ku nekk topp sa bànneexu bakkan bu boobaa yow na nga fegoo sa bopp daal di wéet loolu la yonent yàlla Muhammad sallam wax fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walaw an ta'adda ala ashri shajaratin hatta yudrikaka almawtu wa anta ala zalika lii la yonent yàlla Muhammad sallam wax kan Huzayfatu bnul Yamani soo demee ba jamono yàqu mu ne fa'tazil tilka alfiraqa kullaha follul mbooloo yooyu yëpp follu ko walaw an ta'adda ala asli shajaratin donte da ngay ñëw ba ci ron garab téye dund foofu hatta yudrikaka al mawtu wa anta zalika ba dee fekk la foofu ci ron garab googu mu ne looloo gën ngay ànd ak ñenn ci nit ñi ndax dañ lay yàqal sa diine moo tax abul alaa il maarri ne bu'di anin naasi xayrun min liqaa'ihim wa qurbuhum bil hijaa wa diini israa'u su ma jegee nit ñi nekk ak ñoom day yàq sama xel yàq sama diine kal bayti ufrida mu ne soo jàngee arud benn bayt la itaa yadxuluhu ay ba arud bu tudd arud du dugg ci benn bayt moo ngi dugg ci juróom-ñaari bayti jëm kaw la itaa yadxuluhu wala shuzuz du ci dugg wala bil bayti iqwaaw ne woykat ne ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdi li zi ilmin fa qaalat xuzi l uzra banul jahli abnaa'i li zaaka rafaatuhum wa ahlu tuqa abnaau darrati al uxra mu ne maa yedd adduna lu tax nga yëkkati ku réer di suufel ku xam lu tax nga yëkkati ku ñeme yàlla di suufel ku ragal yàlla adduna ne ma teeyal defal ndànk ndax ña ragal yàlla te am xam-xam ñooy doomu àllaaxira xaritu yàlla yi ñi ñeme yàlla te réer ñoom ñooy sama doom man adduna te nit nag say doom ngay yëkkati ci sa kaw doomu gu wujj àllaaxira sama wujju la ñi ragal yàlla ak ñi am xam-xam doomi àllaaxira lañ te àllaaxira sama wujju la ñi ñeme yàlla te réer lool samay doom lañ samay doom nag laa war a yëkkati ci kaw sama doomu wujj moo tax mu ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdin li zi ilmin fa qaalat xuzil uzra banul jahli abnaa'i li zaaka rafaatuhum ñooñu réeraange ñooñooy sama doom li zaaka rafaatuhum moo tax ma yëkkati leen wa ahlu tuqa abnaa'u darrati al uxra